سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هل في الورى من سكن المصطفى وليس الخديم ولاية دومو بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaare bu baax ziyaare bu kawe di leen jottali nuyoo Cheikh Ahmadul Muxtaar ak mbooleem jabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp di leen jottali it nuyoo ak canti Cheikh Moustapha Mohamed di ñaan sunu boroom yàlla na nu defal tawféexi dundal guddi gi ci barke Cheikh Moustapha bi nga xam ne moo ko santaane woon maa ngi ñi yore organisation bi danoo bëgg ñu dimbali nu ci mbooloo mi nga xam ne ñoo taxaw ci bunt bi ñi taxaw ci bunt bi daal mbooloo lan te ñu ngi wax dëgg yàlla ku am itte ci bitti nga génn koo xam ne tam amoo itte nga dugg ci biir ndax nuy jotal nag sunu nuyoo bu baax mboolem daayira bi nga xam ne mooy ni'matu rabbil alamin ci mboolem jëwriñ yëpp ak fépp fu fi bàyyi ko ba teew ci barab bi noo ngi siyaare nag njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké gi nga xam ne ñoom lan jagleel bis bii te boo demee ca Daarul Xuduus it ku ne gis na seen taxawaay ci bis bi ni mu rafete loola it law ba fépp fu ñuy dundale bis bi tey kon mel na ne bisu Cheikh Ahmadou Ndoumbé kon Serigne Talla Mbacké mi fi teewal njaboot gi noo ngi koy siyaare bu baax ak booleem ñi mu àndal ñëpp di siyaare itam mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew gépp ak daayira yi fu fi way bàyyi ko rek ak ci mbooloo moom mën a bàyyi ko noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu baax ren nag thème bi nu fas yéene waxtaane ci lu xecc rek ci temps bi dafay thème boo xam ne bu am solo la naka jekk mooy suñ lépp waaye nag jamono jii dafa laaj waxtaanewaat ko bu baax ak gëstu ko bu baax ngir mën caa dox thème boobu mooy almuridu wal xidma maanaam ab taalibe ab murit ak liggéey maanaam jëf ci sëriñ bi loolu moo tudd xidma nag dafay lu am solo bari waana ñoo xam ne seen cër bi nu am ci sëriñ bi walla cër bi ñu am ci lislaam xidma moo leen ko may xidma nag mooy taxaw temm rek ci jëf joo xam ne jubluwoo ci lu dul jëmm yàlla suñu borom nga jëmale ko nag ci sa moroomi mbindéef sa bokki jullit walla sax koo xam ne rek mbindéefanum yàlla la nga bëgg a taxaw ci ay mbiram am wet goo ko mën a féete te séentu woo ci lu dul ngërëmal yàlla walla cofeel loolu mooy xidma arab yi dañuy wax ne bu nit ki bu nee la ana fi xidmatik man daal jekk naa pour xidmaal la
loola li muy firi mooy man day maa ngi nii di ànd ak yow ci népp nooy doxe maa ngi ànd ak yow ci sa ndigal maa ngi ànd ak yow ci lépp loo sàkku ci man maa ngi ànd ak yow tam ci lépp loo xam ne danga ma koo junj loolu mooy firi maanaa xidma ci képp koo ko bëgg a defal da ngay ànd ak moom ci mboolem ay tasarrufaatam ca na muy doxeek na muy waxeek na muy jëf yëpp da nga cee nangoo ànd ak moom di ko ci jàppale te doo ci séentu dul jëm yàlla da nga koy nangulit lu mu la ne lii bëgg naa ko maanaam lu mu la digal nga defal ko lool aussi nga nangul ko itam lépp lu mu sàkku ci yow nga fexe ba loola jàpp ni waaye itam nga taxaw temm ci sax ay junjam ay ishaaraatam nga taxaw ci ba loola mën a am kon xidma dafay lu am solo doon na it loo xam ne sunu yaakaar Xaadimu Rasuul te danañ ci agsi moom mooy lim tànn mooy yoon wi nga xam ne yoon yi jëm ci yàlla bari na lool waaye wow la tànn diggam ak boroomam moom la tànn diggam ak jaami yàlla yi moom la tànn nit diggam ak jëmmam ju tedd ja ba sax mu defoon ci déclaration boo xam ne bu mat di bàyyi xel la ci xidma déclaration booba bu am solo la ndax bëggut kenn am sikk sàkk ci mooy kan wala nu muy doxe moo taxoon mu wax waxam ji tedd ja rek ne axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna xidma daal ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa fas yéene sax ba keroog may dugg àjjana muy laxasaay goo xam ne moom wax na ne bu takk na ko te du ko tekki mukk ba muy dugg àjjana ba mu ca sooboo it daa daldi gis njariñ la xamit la ca ne nga xam ne boo ca sooboo dafay am wet goog xidma da la fay daldi orienté da la fay daldi jëme day daldi amit fu mu la jële am fu mu la jëme xidmatuhu anni al uyuba azhabat wal istiqamatan wa safwan wahabat xidma moom boo ci nekk ma ci nekkee rek la ma sa borom daal di defari tawfiix loolu ñuy wax ayib moom du ma ci am dara set na ci ayib du ma dajee ak moom fenn waaye loolu li ñuy wax ak njubitam istiqaama suñu borom dama ko ci daal defal ngir xidma jooju nga xam ne moom laa bëgg liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu xam rek ne xidma moom dana dem ci lislaam xidma ci jaami yàlla yi xidma ci sa jëm xidma ci sa njaboot ak yu baree bare te lépp insha allah lu ci xëj daan ko ci andi ba tax na nag day laaj ay tomb yoo xam ne ay benn yoo xam ne mënut a ñàkk ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a sóobu ci yoonu xidma nga bàyyi ko xel bu baax yooye bokk na ca bi ci jiitu mooy sidqu niyya mooy nga am yéene ju wóor ak pas-pas bu wóor ak pëstéef bu wóor door a mën a sóobu ci biir yoon woowu loolu mun cee ñàkk mooy bi ci jiitu xidma moom fokk rek mu ànd ak yéene ju kawe pas-pas ak pëstéef ak yitte ndax bindkat yi dañuy wax ne alhimmatu ahaddu min as-sayf yitte ak pas-pas moo gën a ñëw jaas te lu day ne xidma ko ci sóobu loolu mooy li nga xam ne moo la ca war a dugal beneen ba ca topp mooy nga seet nag yoon wa ca jëm nga xam ko ba noppi jéem caa tege moom la ñuy wax iltizaamu tariq yoon wi nga xam ne moo ci jëm nga ne ca teg jéem caa jaar jéem koo xam beneen bu ñetteel bi mooy nga am pas-pasum nag lépp lu lay may li tax ngay def xidma bi lu koy jàpp ndal
loola boo ko xamee nga jéem a fexe ba am loola wala nga jéem a fexe ba jëfandikoo jumtukaay boobu mu imkaaniyaat yi nga xam ne ndax xidma du lu ñuy wax waaye dafay nekk li ñuy wax malmuus day doon lu ñuy laal li ci ëpp bokk li ci ëpp ci xidma du nekk rek maxsuus waaye day nekk malmuus kon day aajo ay jumtukaay ay outils yooyu yëpp mën naa ñëw ci biir ci waxtaan wi incha allah da koy aajo kon kii def xidma fokk mu jéem a gëstu nag jumtukaay yi nga xam ne moom ca lay mën a jaar ba xidma bi mën a rafet ndax gis nañu ci liggéey àddina yi rek liggéey bu mu ci mën a doon bu ne pour nga liggéey ko fokk nga wut ay jumtukaay yoo ko liggéeyee bu dee mënee séeba dana wut martu wut leneen ak yeneen ak yeneen kon ay jumtukaay mënut a ñàkk ci képp koo xam ne yaa ngi soobu yoonu xidma ngir sax loolu mu mën a dox beneen ba ci des nga xam ne mooy ñeenteel bi mooy nga nag fexe soreel sa jëmm ak sori lépp loo xam ne day tax nga am fachal maanaam wala doof c'est-à-dire maanaam nga am faiblesse loo xam ne boo tàmbalee da ngay dox tuuti dootoo mën a dem loolu da nga koy sóoraale da nga ko ci sóoraale ba lépp luy sabab loolu luy sabab ak lompoñ wala li wolof di wax yoñ dox nga xam ne da ngay dem dox tuuti dootoo mën a dox loolu it képp kuy soobu yoonu xidma daf ko war a bàyyi xel itam moom itam bu baax te yooyu itam ay mbir la yu bare yoo xam ne bu ci xajee dana ko ci indiwaat insha allah waaye ci tomb boobu nga xam ne moo ko jiitu muy jariñu gi nga xam ne moom nga war a jël pour jariñoo ko imkaaniyaat yi nga xam ne mën na laa may boo sóoboo ci yoonu xidma nga mën a dem loola mën nañ ci andi ay misaal lu demee ne wér gi yaram soo ko yàlla joxee sa santé baax nga mën dara war nga loolu tam jumtukaay la bu mën a dimbalee ci loolu beneen ba ca des it mooy faraax mooy nga am jot nga am temps nga am waxtu woo xam ne waxtu woowu mën nga ko jëfandikoo ngir sóobu nag ci biir liggéey bi loolu soo ko amee na nga gaaw profiter ci boobu occasion pour taxaw ci pour taxaw dana dimbali nit pour xidma mën a gaaw ndax diir bu gàtt mën nga dem ba jot googu wala waxtu woowu tënki jamono ak i jafe-jafe ak i mën naa ñëw ba tax dootoo mën a am jot googu ba tax loo ci am muy néew ak a bari ci ak jot nañ ci taxaw loolu itam bokk na ci jumtukaay yi dimbalee pour xidma beneen ba ci des tam mooy alal li la sa borom jox nga liggéey ko ba mu lew la nga def ko sa jiba loolu it muy néew ak a bari ak nu mën a toll mën sa cee sukkandiku pour xidma beneen ba ci des tam mooy kattan physique maanaam sa jëmmi bopp ji li nga xam ne doolee koy def doole te yëpp dana ñëw ci biir insha allah loolu it mën nga koy jëfandikoo ci xidma doole ndax nit mën na bañ a am alal waaye nag yàlla may na ko kattan te ci biir xidma am na yoo xam ne loolu lay laaj bokk na ci tomb yooyu itam mooy xam-xam ndax ak xamit lu baax xam-xam baax na ndax lépp loo gis rek xam-xam moo koy doxal te nit mën na am xam-xam waaye kattan gi matiwu ko wala alal ji matiwu ko waaye xam-xam booba participation lay doon bu am solo moom itam ci xidma bi kon loolu itam tomb la bu ci am solo ak naka noonu tam xalaat même xalaat yu rafet rek xel mu rafet xel mu jub xel mu baax mooy sa cee def xidma ma ne sa cee def xidma liggéeyal sëriñ bi ma see liggéeyal lislaam ak nag yeneen yu baree yoo xam ne lu ci nekk rek boo ko jëlee benn par benn aw yoon la wunu mën a jaar pour liggéeyal lislaam ndax da war nañ xam ne lislaam ci boppam diine la joj diine kattan la al islam dañ diinul quwwa kattan lislaam moom dara la waxut ci lompoñ waaw wala yonjox wala li ñuy wax yaccaar déedéet lislaam
diinul quwa la quwa kattan ci lépp nag ci wet gu ne rek day bëgg nga nekk ku courage ku am ak njàmbaar. lislaam dafa soxlawoo ak njàmbaar lay soxlawoo. lislaam itam day soxlawoo ak dogu dogu lu am solo la baat boobu. ñu bari nag ci noonu dañ foog ne dogu mooy xeeti ñaan yi ñu ñaan rek nga ne di dogal naa la nangam déedéet dogu gi lislaam wax mooy lépp loo dugg nga fas yéene la la ca dugal moom loola da ngay fexe ba teg ci sa loxo rek waaye dara mënatul la caa génn. engagement am na yeneen yoo xam ne dañ leen tuddi ulul azm am na nga xam ne da ngay dogu ci mbir mi taxaw ci tem fas yéene lii moom danaa ko am rek ak nu ma ko mën a amee loolu xidma daf koy laaj. wax nañ ne te loolu xissa bu siiw la maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy wër sëriñ bi wax na ne man ki may seet dana ma doy sax daanaka bu ma ko gisul woon xam ne asamaan si rek moo ko daa tiim waaw loolu rek dégg naa loolu déclaration yi kii njëkk a wax loolu daana ca bokk ki may seet man bu ma gisul jëmm ja it tam leer ma ne asamaan si daana ko tiim li ma ko bëgg liggéeyal dinaa ko liggéey te danaa ci jot. kon foofu la xidma am gis nga xidma ni mu amee solo ak loolu ak dogg gi loolu mooy dogg. day laaj itam li ñuy wax himma yitte ju kawe koy laaj yitte ju kawe nag bokkut ak nuyoo bu bari ak jàmmante bu bari déedéet loolu ñu bari loolu lañ jàpp yitte waaye du caage loolu mooy yitte mooy lépp loo soobu nga def ca jom def ca fulla def ca fayda farlu ca lool. kon yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne képp ku sóobu ngirum xidma dafay laaj nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax lislaam moom day bëgg saa su ne rek jullit bi moom maanaam nekk ci kanam toujours rek mu nekk ci kanam waaye du doon kuy nekk ci gannaaw. beneen ba ca des itam day laaj itam sa relation ak sa jëmmi sa borom ak sa relation ak sa seexul murabbi ci xidma nga jéem koo ngay dox ci lu koy dëgëral. waaw lu koy dëgëral ndax booy def xidma bi li ngay def ak la ngay liggéeyal mënut a ñàkk nga di ko bàyyi xel di ko imaginer teg ko ci sa kanam fexe ba sa relation ak li tax ngay def mën a dëgër bu baax a baax loolu itam mun cee ñàkk. beneen bi ci des mooy teg benn programme boo xam ne nag da nga ci sukkandiku ngir ne man lii laa bëgg fii laa ci bëgg a tàmbalee fii ak fii lay jaar fii itam laa jëm loolu daf ci baax ci kuy sóobu koy def xidma da ci baax maanaam nga bañ a def li ñuy wax taxabut ci arab taxabut mooy noonu gëléem di def ci àll bi rek bu séenee garab dem dal ci wattu dara ba yàgg mu geesu wëlbatiku jëmaane ba yàgg wëlbati jëmaane doxinu gëléem mooy taxabut ba yàgg day dox ba yàgg mu ne wër ñu wëlbatiku loolu xidma du ko laaj boo ci duggee rek mënut a ñàkk nga fexe ba teg programme li ñu tuddee programme maanaam aw yoon daal aw doxalin teg aw doxalin boo xam ne ca ngay jaar. mën naa ci indi misaal rek lu demee nekke dongab tarbiya xam la muy jóg day xam ne day daal di fasaale ci jóg gëne bàyyi naa lépp ngir wuti lenn bàyyi naa waajur yi ci kër gi bàyyi naa néeg bi ñu ma joxoon bàyyi naa li ñu ma daan dundal bàyyi naa gis gi ma leen daan gis neexeetu ñaari waajur bàyyi naa xarit amatuma lenn ko day sax bu mënoon a ñàkk ma ne danaa ko ñàkk waaye lu ma suturloo doy na dem nag ci àll ba fasoo faa toog ay at lu ñu la ne defal nga def lu ñu ne la bàyyi nga bàyyi ba bañ naan la am nga ngërëm nga dem loolu programme loolu noonu la ñuy tegee aw yoonu xidma da ngay teg lii laa bëgg nga xam ne moom bi ngay dem ci daara ji xamoo kay nga fay jóge xamoo it lu ñu lay def loolu da nga ciy nekk rek lu ñu la sant nga def loola ci fekkit baax
kon loolu itam ci bokk na ci yoon yi nga xam ne yoone xidma la mooy nga teg ay yoon wut ay objectif yoo xam ne da nga koo bëgg ca nga bëgg a jaar ba li nga xam ne moom nga bëgg nga mën koo def loolu nag danañ ci indi exemple ci yu bari ak tam ñu bari ci gaa yu baax mën nañ tàmbali rek ci kii nga xam ne mooy xayrul xalq Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam kenn gënu ko woon a kawee xidma liggéey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na sax xadis boo xam ne da cay wax ne xayrul xawmi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal ki leen di defal xidma nga xam ne daa taxaw ci soxlay nit ñi ak seen yitte ak seen yitte xayrul xawmi xaadimuhum moom ci boppam loolu dox na ci ay jéego yu bari ci dimbali doomu aadama yi ci seet lépp loo xam ne rek nit mën na koo jariñoo mu taxaw ca lépp loo xam ne itam lor nekk na ca mu taxaw ba loola teggi mbooleem xeetu lislaam yépp teggi mbooleem luy doomu aadama dox na ci ay jéego yu baree bare ci ak laabiram ci ak baaxam moo tax ku baax ki ku tedd ki di ko wax naan ko nasihun bila xishin baat bu riise ko nasihun bila xishin dafa laa biir lool te du tricher lépp lu muy def rek mi ngi ci moom te it kum gis yéene na la aw yiw yéene na la jàmm yéene na la yokkute yéene na la sax yéene na la ak dëgër nasihun bila xishin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yu nayi tabe lool saxiyun bila man dafa lu way bëgg rek boo janoo moom sa aajo faj te lam la defalit du ca toftal lenn luy waral ne kii dalaa jéppi wala njëstal ne ca wala muy bëgg doomi aadama yi xam ko wala déedéet ci sutura la koy defale ak teraanga ba li nga bëgg lépp nga am ku mës a janoo moom itam ak lu tur wi réy ak li muy baax boo ko déggee ak weg goo ko mën a jox ci ak wegoo sallallahu alayhi wa sallam boo janoo ak moom rek daanaka boo gàttee xel xaw koo def moroom ndax woyof gu mu woyofoon ak nu muy jëflanteeg yow mooy kalaaman yu layyinu ñi nga xam ne itam ñoom la àndaloon liggéey bi ay jàmbaar lañu woon ci xidma saxaaba yi ñoom ñooy suñuy royuwaay buñ tàmbalee ci Seydina Abubakar Siddiq lim liggéeyal lislaam bari na lool bokk na ci rek Siddiq ji ñu koy dàkkantale nga xam ne moom am na kattan am na xam-xam am na daraja am na hayba waaye lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek mu ne dëgg la ànd ci ak moom taxaw ci tem loolu xidma la bu wóor a wóor ak yeneen yu bari yoo xam ne moom jaar na ci xam nga lu demee nekkee gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqoo xam nga am na mbooloo mu sos tudd al murtadduun nga xam ne dañoo daal di bëgg am yu ñu bëgg a seppi ci lislaam ne yooya dutuñ ko nangu duñ ko def lu demee ne génne asaka ak yu demee noonu daal di murtad ñenn ñi génn ci lislaam dañoo bàyyi lislaam murtaddoon daal di bàyyi lislaam am yi ñuy bañ te loolu lislaam diglu ko Seydina Abubakar Siddiq moo geer ak ñoom moo taxaw ba def faagaagal leen ba dellu siwaat leen ba loolu moo wiit kon loolu xidma la ci lislaam waaw xidma la bu rëy ci lislaam liggéey boobu mu def ndax bu seetaanoon loolu rek maar day taali kon lislaam yëf yi dana doy war lool Seydina Omar it kasaalika noonu la meloon moom it xidmaam mi ngi jëmoon ci lépp loo xam ne gis na ne ak neen la bokkul ci yëf yi rek bokkul ci lislaam prévoiru ko nanguwu ko lislaam seexlu na ko wala du dëgg mu taxawu ba loola daj ñeme woon dëgg lool te xàmmeewu ci nag kenn waaw dëgg rek ak ku mën a doon wax nañ ne sax léeg-léeg sallallahu taala alayhi wa sallam daana dajale saaba yi di am lu muy wax ak ñoom
waaye léeg-léeg Seydina Omar daana ko laaj ne ko waaw yow ngeen ji mi def li nga wax nii sa xelum bopp la ñu war cee xalaat wala sa ndigalal boroom su ko nee sama ndigalal borooma mu daal di bocc jaasi ja daal ne kon ku tee mu am ma tàggale sa bopp ak sa baat su ko nee sama xalaata nag maa ko wax mu ne kon day am naa ci xalaat te yooyu bu ñu ko doon andi mën nañ ci andi lu bari ay jataay yoo xam ne xit ma def moom Seydina Omar def na jooy ñu wax mu wax ma ne nañ ko defi nii wala nangam génne ay xalaat yooyu yëpp ñoo ñëpp jaar nañ fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn ko Seydina Ali karamallahu wajhahu xel mu rafet xitmaam foofu la ko jëmale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu la ko doon utiliser kon gis nga li ma doon wax léegi ci muxaddima bi ci tàmbali bi kattan doole ñoom Faaruq ak xeet yooyu mais gis nga ci xel Seydina Ali dafa boole woon yaar yëpp mënoon a xeex lool mën a guerre waaye xel mi nag bokk na ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a téya gënoon koo jàpp xel mu rafet xel mu jub xam-xam bu bari yooyu yëpp kasaalika Seydina Usmaan karamallahu wajhahu man gu mënoon a modaarante ak laamiso ak kersa gu bari ak yu baree bari yoo xam ne ñoom ñëpp daal ku ci ne ak saxaaba yi tuddut kenn ko ne am na foo sa xidma foo ko jëmale woon foo xam ne du saka tey lislaam mi ngi koy demoo xam nga ne Seydina Usmaan moom xidmaam mi ngi ko jëmale woon ci finance joxe moom exemple la ci Seydina Usmaan exemple la woon ci joxe te suñ boroom xam ngeen ne joxe moom jox na ko cër bu rëy ci lislaam boo demee ci suratul Baqara da nga ci gis aaya yu bari yoo xam ne lépp ci joxe rek lay wax joxe ci yoonu yàlla Seydina Usmaan jàmbaare woon ci lool ba saa bu ngeen ci mbindéef soxlaa ci loo xam ne alal da caa war a dem rek mu def ca loo xam ne lu yéeme la da ngeen xisa bu kéemaane boobu yi nga xam ne jamono yoo nga ne xaxt daa amoon bekkoor bu mat ñëpp tiit fenn fu ne waay bay fa sa bopp ngir wutub dund ñu dajaloo ci benn marché sanr yi suñ marché hebdomadaire yi rek la mbooloo ma daje fa kenn ku ne di wut loo jënd ak loo lekk suñ borom dogal Seydina Usmaan ñëw andi jëggam yu bari gëléem yu bari sëf ci dund bu baree bari ba mu agsee ñu daw song ko bëgg jënd dund bi ku laaj lii mu ne la nangam lay jar soo bëggee jënd mu ne ndax am na ku mën a fay lu ëpp li kii fay am ko ne waaw mën naa ca dolli nangam de su kooka ne mën naa ca dolli nangam mu laajaat ne ndax kii lim fay keneen mën naa fay lu ko ëpp keneen fayaat ñu di ko def ba mujj kenn amatul loo fay ñëpp la ñu mënoon a fay jeex la ñu am ci xaalis jeex mu daal ne ku ci mën a tegaat dara ñëpp na cell kenn amut loo ci tegaat mu ne yéen amu leen njëg xaaral ma jox ko ki nga xam ne ko boolee moom dootoo jeexle dal ne fob leen li wacci Illaahi taala ñu daal koy giiroo loolu def na ko am na yeneen guerre xeex yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam organisé yoo xam ne def na ci xaalis bu bari bu dul jeex waaye gis nga la mu ko jural baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allaahi sa tafdilu kubar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sidna Usmaan ci tabe gëm tabe daal lu mu bëgg rek mu xitmal ci lislaam joxe lam am joxe alalam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko am na bis mu